ñu ñëwoon fii rek ci 129 ci Baye Fall fii di leen laaj ñoom nan leen gisee màggal gi ni ñu koy gisee fii ci New York jëwriñ ñu ngi lay ziar bu wër ñu ngi leen di ziar lépp tawfeex ñuy laaj nan ngeen asalaamaaleykum wa rahmatullah ak Sëñ Tuubaa mbokk jullit mbokk taalibe ñu ngi leen nuyu baax ku ci ne sa tur ak sant di leen ñaanal suñu kàddu gi fekk leen si jàmm barke Serigne Touba waaw màggal gi de ñu ngi si kawam fii ci Touba Amérique ci New York di sant Serigne Touba Sëñ Bamba Xaadim Rasuul mi nga xam ne si moo ne woon sunu bis bi bu ñëwee na ngeen ma ko santalee fu waaye mën a nekk bépp murit foo mënti nekk nanga ma ko santalee li ko tàmbalee ci lépp loo xam ne si dagan na nga santale ma ko ci te tamit ñu ngi ko koy santale bu baax di ko ñaanal yàlla nañu ko yàlla fayal ci barkab Serigne Touba defal ñu tawféex defal ñu teraanga àdduna ak teraanga alaxira defal ñu jàmmi àdduna ak jàmmi alaxira wërsëg gudd fan xéewali saawan baawan di ñaan bépp murit boo xam ne si yaa ngi fii lépp loo fu waay ñaan yàlla na ko yàlla nangu ci barkab Serigne Touba Sëñ Bamba Xaadim Rasuul waaw murit ñuy laajte maanaam màggal gi ren gi ak bu déwén gi noo ko dundee noo dundee màggalu ren gi ak bu déwén gi waaw màggalu ren gi ak bu déwén gi màggal gi nag day def ne chaque année bu ñëwee gi ñëw mooy gën a dàq ga jàll waaw màggal gi dafa mel ni sëñ bi moo ko bindee noonu ci boppam màggal gu ñëw rek day mel ni gi ñëw nii mooy dàq ga jàlloon fi ni nii gée ñu jëm ne mooy dàq gii mais actuellement nii gii ñu ne nii moo dàq gi romb waaw waaw ñu ngi lay sant bu wér jullit baax na jërëjëf ñaanal gudd fan amiin ñaan ñu teew koy déwén amiin barke Seydina Muhammad amiin waaw ñu ñëwoon ci sëñ Mbaye waaju baax waaye jëwriñ ñu ngi lay ziar bu wér waaw na ngeen bàyyi nañ ci jàmm rek waaw ñuy sant ñu yàlla ngeen dunde màggal gi ñu leen laaj màggal gi nu ngeen ko dunde rek barke Sëñ Tuubaa waaw màggal gi moom comme ni Sëñ Tuubaa waxoon rek waaw xeebul nag xeebul gileem xeebul ganaar lu ci waay man rek def waaw ku yor sa poste tamit gën a def rek mu gën a saf waaw mais ñi ngi sant Sëñ Tuubaa wér waaw di ziar ñëpp di bëgge ñëpp nag di wax ni màggal gi am na wuute daal daaw neexoon na ren tamit macha allah vraiment waaw ñi ngi sant Sëñ Tuubaa wér ñi ngi gis xéewal waaw di ñaan yàlla képp ku gisul xéewal yàlla na nga ko gis macha allah màggal gi neex na trop waaw man daal loolu laa ci wax quoi chaque année daal moom at bu dikk daal gën a dàq ba ca des. waaw sëñ bi ñu lay wax ne maanaam yéen ni ngeen dund màggal gi nii yees na lool yàññ na. ngeen wax na ne maanaam màggalu daaw gi ak bu ren gi. nan ngeen ko gisee daal bu gën a xoromu daal. maanaam comme li ma la wax sànq rek. maanaam Sëñ Tuubaa moom at bu jot rek. waaw ca kaw ca kanam rek. maanaam loo def ren jàppal ne bu déwénee da nga koy gën a mënaat quoi. waaw loo def ren rek jàppal ne bu déwénee da nga koy gën a mënaat. noonu la demee moom day yokk ci am mais dellu ginnaaw amu ci daal. vraiment dellu ginnaaw amu ci daal mais nag ñi ngi sant Sëñ Tuubaa wér. parce que fii jàmm ji lépp mooma moo xàll yoon wi ñëpp dikk mën a jàll. waaw kon nag ñi ngi sant Sëñ Tuubaa wér. waaw di sant gaa yëpp ay borom baax lan waaw di ñaanal ñëpp jàmm rek. waaw moom ñi ngi ñaanal ñëpp jàmm. yàlla defal ñu yàlla yombal lépp ci dëkk bi barki Sëñ Tuubaa mais màggal gi moom macha allah. yàlla est-ce que duñ doxantu ba ci sikkar si war a ñu yegg ci waañu fi Baye Fall yi fu mu gën a yaatoo. mbokk borom Touba ñu ngi leen di fekk ko indi nan ngeen dundee màggal gi. waaw màggal gi moom sant nañ ci baax wax dëgg yàlla donc màggal gi dafa doon bis boo xam ne bii sant la te boo xoolee sëriñ bi maanaam booy xool naan day woote ndimbal comme bu nekkoon kuy woote ndimbal mën nañu ci màggal gi lay woote ndimbal waaw ndax dafa doon bis boo xam ni maanaam jàpp naa ni ak murid bu mu mënti doon mënoo am bis bu gën a kawe màggal Sëñ Tuubaa waaw ndax moom moo ne képp koo xam ni sama mbég sa mbég la bu bis bu ñëwee tee nga sant la ma ci yàlla waaw kon nag moom jàpp na ni sant gi mu war a sant yàlla moom lott na ci jëm boppam bi ba tax mu ci woote képp koo xam ni mbégam mooy sa mbég kon képp koo xam ne yow jàpp nga ni sa mbégum sëriñ bi la kon bisu bu ñëwatee lépp loo ci mën na nga ko ci def moo tax tey wax dëgg yàlla bisu mbégte la bisu contentement la waaw di sant nag di ñaan lépp loo xam dem nañ ko ci rek sëriñ bi nag mu ñu ko barke waaw sant nañ la boor gërëm na la waaw sant nañ rafet na lool rafet na ko lool di ñaan yàlla teewe ko ay déwéni déwén rek yàlla bañ gudd fan ak wér rek amiin barke borom Tuubaa mboolem julli barke amiin jërëjëf waaw mbokk taalibe yi ñu ngi leen siyaar waaw xanaa ñu ñëw ci jëwriñ ji rek waaw jëwriñ ji baax waaye sëñ ci
ñu ngi leen di siyaar Baye Fall. waaw ñu ngi dolli siyaar baax a baax. ba yéen a ngi ci jàmm baax. sant ñu ngi sant ku tedd bu baax a baax. ngeen dunde màggal gi. waaw sant yàlla rek. waaw di ko teewee déwén yu bari ak Seexul Xadim. waaw déwén daaw fekkoon nañ fi. ren bu ñu fekkee dañuy sant ku tedd gi. waaw di sant yàlla baax a baax a baax di ñaan yàlla mu dolli xéwal yi. waaw yokk xéwal yi bu baax a baax Sëñ Tuubaa. alhamdulilah. ñu gis ne màggalu daaw gi ak bu ren gi dafa mel ne bu ren gi moo gën a xoromu daal. waaw dëgg la parce que nee nañ Sëñ Tuubaa moom teyam gu ne day gàcceel bu démbam. moo tax ñu tout le temps rek yokk rek. ak Seexul Xadim dañuy yokk rek. waaw màggal gi moom macha allah ren. waaw taw feex rek baax Sëñ Tuubaa. jaajëf waay. amiin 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 baax Seexul Xadim. amiin baax Seexul Xadim. amiin amiin baax Sëñ Tuubaa. ba ci yaay faale rek soxna Ndeye Gueye ak xaritam bi borom jaxam rafet bi. di leen laaj maanaam màggal bi macha allah Serigne Touba moom amul tànki ginnaaw tànki kanam rek la te Serigne Touba moom ku yokku ba yokk rek ñu waa yaay faal lañu waaye ñoo ngi sant bu baax macha allah mbégte la Serigne Touba moom ca kaw ca kanam macha allah waaw macha allah ñun ñoo leen gën a bég waaw di ñaan yàlla rek amiin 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 waaw xanaa kon dañuy def dugg ci biir Baye Fall yi rek war ñu doxantu ba ci waaju ni siyaar Baye Fall yi. waaw. waaw Amurit. waaw macha allah. léegi nu ñuy def dañuy song Baye Fall yi war a. léegi yow am ay dawal ah. ak Baye Fall yi. salaamaaleykum Baye Fall ñu ngi lay nuyu. waaw ñu ngi delloo ziar bu wér. ndaka yi tey. waaw ñu ngi sant Serigne Touba. yaa ngi si jaamu. ñu ngi am jaam bu baax. yeneen laaj noo gisee màggal gi. Màggal gi sëñ Fallou neex na de. waaw ñu ngi koy dund moom ñu ngi sant yàlla bu baax. di kenn màggal gi bu ñëwee si heure bi lu sa xel di dem. non instant bi sama xel bi yëpp a ngi Touba moom wax dëgg fa yàlla. man xel bi yëpp a ngi Touba moom. waaye instant yi nag. instant yi mais nu ñuy def mënut a ñàkk la. waaw sëñ Fall yow. xel meeg xol mi yëpp a ngi Touba wax dëgg fa yàlla. waaw dëgg la ñu ngi si digg ñàngatan bi soos bi wër mu quoi nañ màggale foofu rek. waaw comme que fii lañu fekk quoi dañ koy sant moom comme que Bamba fépp la quoi. waaw fépp fu mu mënti nekk rek nañ ko sant quoi ndax sëñ bee ngi fépp. mais bu ñu amoon lu ñu gënal moom Touba lañ koy defee wax dëgg fa yàlla. waaw dëgg la jaajëf waay bro ñu ngi lay nuyu. waaw. dana wax boo màggal. merci beaucoup. jaajëf.